salaamaaleykum sama gars yi daleen ak jàmm ci seen chaîne Yada High Tech waa vidéo tay bi dama ko def pour expliquer la naka nga installer application Android ci sa ordinateur boo ko bëggee da ngay dem Google nga bind Nox Player wala nga bind Big Nox Player boo ci bind baax na soo bindee Nox Player après nga ñëw ci premier résultat bi moom mooy seen site officiel léegi dañuy cliquer ci premier résultat bi ñu affiché léegi soo si cliquer da lay indi si page officielle bi si pour expliquer la boo gisee fii nii mi ngi lay présenter ay application yoo xam ni ay application Android la yi nga xam ne mën na dem ci émulateur bi nag benn tablette Samsung la c'est sous forme de tablette Samsung léegi soo ko bëggee télécharger fi ngay cliquer boo cliquer après téléchargement bi dina démarrer nga enregistré ko ci sa ordinateur man téléchargé naa ko ba installé ko avant may def vidéo bi léegi dañuy dem ubbi ko ñu xool lan lay joxe léegi damay annuler téléchargement parce que man téléchargé naa ko ba noppi. application bi soo ko ubbee nii lay mel day bind NOx mooy Nox defal la benn tablette Android après day chargé wu comme téléphone ni muy chargé wu wala comme tablette nu muy chargé wu. léegi dañuy xaar tuuti mu chargé wu après dina la afficher interface bi mi ngi def démarrage d'Android en cours bu chargé ba chargement bi jeex da ngay gis application yi ma ci jot a installé mais bu dee yéen la mën na manquer application yi parce que dafay vierge am na tamit magasin d'application bu Play Store moom moo fi nekk. boo defee fii boo cliquer fii di nga gis Play Store boo défiler vers la droite da nga gis Play Store nga xam ni soo dugalee sa compte Gmail di nga mën a télécharger bépp application buy dem ci tablette comme ni ma leen ko waxee léegi lii tablette Samsung la je crois Android 7 moo ci nekk wala 8 am na tam ay bouton retour comme bouton yi nekk ci téléphone bi ay bouton home ay bouton volume aussi am na boo cliquer mën nga yokk volume bi mën nga wàññi volume bi am na lépp lu tablette am rek am na ci même pour yëngal ko am na installé naa ci benn application bu may seetaanee ay football ay télé en direct bu tudd Yacine TV su ma ko ubbee nii après moom tam bu chargé woo da ngay gis chaîne yi mu lay proposé voilà di nga gis chaîne yi mu la proposé pour ñi doon wax naan dañ bëgg a jouer GTA dañ bëgg a jouer football application football bi mën nga jël application football buy dem ci Android mooy FIFA wala PS PlayStation nga installé ko fii soo ko installé aussi boo dugalee ay manette ci sa ordinateur di nga mën a jouer parce que émulateur bi sax li ko tax a jóg lu njëkk mooy pour jouer moom moo ko njëkk a tax a jóg loolu moo nekkoon objectif principal bi parce que ñoom ñi ko defar dañuy jaay ay jeux léegi lancé naa application télé bi ñu xool. instant yi may wax ak yéen ni sama connexion gaawul loolu moom moo tax chaîne yi di tàkk mais bu doon sama connexion dafa gaaw da nga ci mën a seetaan ay match en direct kon vidéo bi li moo nekkoon première partie bi après des na deuxième partie bi mooy naka laay def ba installé ci jeu football bi ak nan nga koy jouer ak sa manette bul fàttee abonné nga cliquer ci digg bi sama photo profil wala tam nga seetaan ñaari vidéo yi ma la présenté di leen dox daje ba beneen vidéo incha allah.